السلام عليكم. ñu ngi nuyoo bokk yi fi daje yëpp tabarkalla. yal na yàlla def jàmm, yal na nu yàlla boole taxaw, yal nu yàlla taas ci barke borom guddi gi. wax nañu ni bidaa la, waaye bidaa bu rafet la, te comme bidaa bu rafet la rek tabarkalla, te ki ko moom mooy kilifa ñépp tabarkalla. yal na yàlla tëbbuñu ci leeram, yal na yàlla may leen ngeen am wér nu am wér, yal na yàlla may leen ngeen am njàmbaar ñu am njàmbaar, yal na yàlla dëgëral pas-pas yi, yal na yàlla dalal xel yi. dafa mel na dañuy barkeelu rekk, ndax xam naa léeg-léeg am ñu wax ni nu dem seetaani gàmmu ga, waaye dafa mel na pour ñun du seetaan, dañuy bokk si ci li yonent bi moom, waaye du seetaan nag. mu mel na rekk ñu war jàng fatiha, jàng juróom ñetti suratu Quraysh ni ñu ko daan defe tabarkalla. auzu billahi min shaytaan. fa tabarakallahu. yal na yàlla defal lu jàmm ju bare bare bare. xam naa comme toogaay yu du yàgg, te it borom guddi gi moom loo wax ci moom ci lu baax rekk am lu des, te nun la am comme njaboot. kon nag ñu jéem a waxtaan rekk. waaw, waxtaan wi nag ci moom la dellu. waxtaan wi ci moom la dellu tabarkalla. dafa mel na ku yebu takku rekk te ñeme ko mu gën. waaw, ndax caalit du ci génne kenn. mel ni kon ku yebu takku rekk te ñeme ko, ndax affaire bi fa mu dale dafa yàgg. fa mu dale dafa yàgg, ndax mag ñi bu yàggoon daan nañu tudd li ñoo wax damirul kawn. defe naa ci jamono ñoom bu sëri baat bu siiwoon la. damirul kawn, waaw, le côté caché des choses. moo tax am na sax ñu wax ni
imam Busiri baytam ba li tax mu def ko jamaa nee ñu dafa bañ bayti bi damm am ñu wax ni du loolu xëy na li muy wàllu société moo tax te dafay tudd ñi jur yonent bi yépp lam tazal fi damairil kawn tuxtaaru laka al ummahat wal abaa yonent bi daan na def bu taggee boppam tudd maamam yépp maamam yu baax yi góor ak jigéen su àggalee daldi wax ni fa ana xiyaaru min xiyaarin min xiyaar waaw fekk tiitaruwul la faxra waaw la faxra loolu la yàlla dogal ci moom wante fa mu tàmbalee moo xaw sore ndax ñun nee ñu iblis lañu am comme noon wante ñi ñu am dëgg-dëgg comme noon ñooñu iblis surga la ci ñoom yàlla xam na ko soo demee ci kaw yàlla formé na fa ay mbindeef ba àgg ak ñoom ci xam-xam ak kattan boo seetloo iblis danga naan surga la ci xeetu mbooloo yu mu fa bind te di leen formé di leen jox xam-xam xam-xam yu kenn xamul na mu toll waaye dafa mel ni loxoom dafa wex li wolof di wax ni diw ndey jooram dafa wex mooy koo xam ni bu la defalee teraanga doo ko sant waaye ñooñu itam dafa mel ni dañu xaw jaaxle te li leen jaaxal mooy damirul kawn ndax tombu leer ba ca biir moo ub seen bopp ndax itam ñoom am na lu ñu dul nangu li ñu dul nangu mooy yàlla bind xeet bu leen gën kooku duñ ko nangu te jox na leen kattan jox na leen xam-xam jox na leen sañ-sañ ba moo tax bi ñu xoolee projet bi dalul seen xel ba mu daladee seen xel nag ñu séddali ko ñaari mbooloo bu wax ni nañu def ndànk ak mbooloo mu ni danoo xare kenn du fi bind mbindeef mënu gën projet bi di dem ba xëy sotti ñenni woon du fi amee daldi takku pour xeex ak yàlla ñi ni woon nañu def ndànk ñoom
dal di topp yàlla. moo tax woyofal mbir yi ëpp na def ndax xare la bu day na ñey su ko defee ñu nekk ca ay millions d'années Aadama soog a judd ay millions d'années walla ay milliards d'années sax Aadama soog a judd bu ko defee ñu yebal seen surga waaw bu ñuy wax Iblis pour mu wone seen yéene te mooy fas yéene dara du dox waaw sant yàlla bu baax jotaay yëpp tabarkal xam nga yàqoo moom yàlla sàmm la yàlla taxaw la ada waa kër gi sant bu baax xanaa di la nam rek tabarkal loolu yow taw bu baax da nga def ak coono sant yàlla bismillah tafaddal mu mel na lu mat a bàyyi xel la ku ko woyofal rekk def musiba bu ko defee damirul kawn mag ñi amee ko mag ñi amee ko ba am ñu koy root si ci ñoom ba bi ñu agsi ci wàllu tubaab yi tudde ko conscience universelle waaye yàlla tuddewu ko conscience universelle ñu dem ba ca kanam ñun ndongo daara yi comme dañoo xaw a tardé nu demaat ci tubaab yi root ko fa tudde ko alwaay alalami yi fekk na sax damirul kawn moo gën a duuf alwaayul alami dafa lompoñ conscience universelle lu ñu àbb la waaye tur wa dëgg borom bi waxu ko te ma nga ca alquran tuddewu ko damirul kawn tuddewu ko conscience universelle tuddewu ko alwaayul alami bi mu koy nettali yonent bi
pour wax fi mu jaar ci lay soog a tudd tur wi bu fekkoon xàqataay bokk ci jikkoom keroog bi muy nettali affaire bi kon doon na xàqataay moom yàlla ndax daf ci gis réussite projet ak échec gu ñi daanu ci kawam bëgg na ci ba mu ëpp ci li mu def te ba mu ko tàmbaleeg bi muy agsi fekk na mu mat ay milliards d'années mu di ko nettali yonent bi nag di ko won importance su projet bi ak jóg bi noon yi jóg pour combattre ko xanaa kon xare bi tàmbaliwul tey mu di ko ko nettali pour itam jox ko tur wi moo tax mu wax ko ni ko